asalaamaaleykum mbokki réew mi asalaamaaleykum mbokki biti réew asalaamaaleykum mbokk yi bàyyi xel kër gi di Gueweul Noble TV dellusiwaat naa comme ni ma ko baaxoo di defe di fàttaliwaat mag ñu baax ñi fi nekkoon kilifa diine yi waaye kilifa aada yi ngeen ci ànd ak ndongal Cheikh Massamba Diop Sam Mass Faye Gueweul Noble communicateur traditionnel tey nag mën naa ñëwaat ci émission yu am solo yi tey ñu nar a waxtaane kan mooy Cheikh Mouhamadul Amine Bara Mbacke di nuyu bu baax njabootu Cheikh Mouhamadul Amine Bara ñi bàyyi xel kër gi di Gueweul Noble TV ci noonu lañ nuyu bu baax Serigne Khadim Mbacke Asnal Khadim bu Kébémer di ko ñaanal yàlla na ko yàlla yàggal ca wéral ko ba li muy yéene ci yoonu maamam yàlla defal ko ko ci daraje Cheikh Massamba Diop Sam di ko xam ni yëngoom ak dalam lépp ci ëttub maamam la ko def ci yoonu maamam Cheikhul Khadim ak Serigne Bara ñoo ngi koy ñaanal yàlla na ko yàlla kàttanal ak mboolem njabootuk Serigne Bara goo xam ni yàgg yi di bàyyi xel kër gi di Gueweul Noble TV Cheikh Mouhamadul Amine Bara nag nekk koo xam ni jàmbaar la waaye nekk koo xam ni moo ngi bokk ci famille yu am solo bokk ci diggante Mbàkke ak Ndaam waaye bokk ci nga xamante ni mooy kokki waajuramu góor di Cheikhul Khadim Serigne Bara nag mooy gane jamono ci atum 1891 ci Touba ci bërëb bi nga xam ne fii la jumaay Touba ci nekk di lu am solo waajuramu góor di Cheikhul Khadim xaadim borom nit ñi balay si buri sëñ Mbàkke ak maaram kooku mooy waajuru ki nga xam ni mooy Cheikh Mouhamadul Amine Bara Cheikh Mouhamadul Amine Bara waajur mu góor wax na leen ko Cheikhul Khadim maam Mor Anta Sali maam Ballay sa maam Maharam Mbàkke waaye waajur mu jigéen ñi mi nga xam ne mooy soxna Aminata Lo soxna Aminata Lo wax na leen ko léegi ni leen moo ngi bokk ci Ndaam waaye ci kokki di lu am solo ndax soxna Aminata Lo waajuram wu jigéen mooy soxna Xari Maam Jóob soxna Xari Maam Jóob doom la ci Njaga Isa di doom ji ma doon faa xujja bokk ci njabootu Maam Maxtaar Ndumbe Jóob mi nga xam ni moo sanc kokki loolu di lu am solo kon loolu boo ko toppee rek dalay indiwaat ci ki nga xam ni mooy Cheikh Mouhamadul Amine Bara ci bokk ci famille yu am solo yooyu di kokki ñi nga xam ne noonu la bokkee ci Ndaam ndax xam ngeen ne Xari Maam waajuram mooy Aminta Jóob yàlla ale sene ba loolu moo delloo ki nga xam ne si mooy Cheikh Mouhamadul Amine Bara fi nga xam si nii mooy Ndaam di lu am solo kon Cheikh Mouhamadul Amine Bara bokk ci ñetti pàcc yu am solo yooyu waaye Aminta Jóob it saa Xari Fatma loolu nekkaat lu amaat solo ci ki nga xam ni mooy Cheikh Mouhamadul Amine Bara Cheikh Mouhamadul Amine Bara nag wax na leen léegi ci année bi nga xam ni moom la gane jamono ci atum 1891 ci pàkk bu barkeel di Touba fi nga xam ni fi la jumaay Touba ji nekk waajuram wu nga xam ni mooy waajur bu jigéen di soxna Aminta Lo Cheikh Mouhamadul Amine Bara am na ñaar ñoo xam ni ñoom la bokkal waajuram bu jigéen wooyu soxna Aminta Lo di Serigne Ahmadou Mokhtar Dieng di doomi Serigne Mor ma Dieng Faalo ak ki nga xam ni mooy Serigne Modou Moustapha Mbacke loolu it bokkaat lu am solo Cheikh Mouhamadul Amine Bara nag ab diir la nekk ak waajuram bu jigéen wooyu soxna Aminta Lo mu génn àddina Cheikhul Khadim woolu soxna Awa Busa booba soxna am nga yor tuut tànk bu ñuy wax soxna Mariama Kunta soxna Awa Busa nag mooy waajuru Serigne Fallu Mbàkke Serigne Fadilu Mbàkke moo tax Serigne Fallu ñu naa ko Fallu Awa Busa Mariama ak càmmiñal soxna Mbeen Kunta loolu di lu am solo
booba soxna Awa Bousso moo yor tut tànk bu ñuy wax soxna Mariama Kunta. Seexul Xaddim ni ko booleel soxna Mariama Kunta ak Serigne Baara nga yor leen mu def ko ci ndigalul Seexul Xaddim. Serigne Baara nag bi mu tolloo ci dal jàng waajuram mu góor Seexul Xaddim moo ko dalal jàng mook Serigne bu ñuy wax Serigne Moodu Amar ab diir ki nga xam ni Cheikhul Khadim jox ko Serigne Daam Abdourahman Lo muy eggale seenum jàng ci ndaam. Cheikhul Khadim nag booba waxoon na ki nga xam ni mooy maam Cerno Birahim ndaama la ci daaru ni ko nga jàngal leen xam-xam kon kii di Serigne Baara moo ngi jàngal xam-xam ci waajuram maam Cerno Birahim ndaama la ci daaru. ba ni Cheikhul Khadim demee ci géej gi ci atum 1895 ci atum 1895 googu boo wax ginnaaw bi Cheikhul Khadim demee ci géej gi amoon na feebar boo xam ni feebar bu métti ba amoon ci réew mi ba sonaloon njabootu Cheikhul Khadim. incha allahu rabbi danañ ci ñëw ci yeneen waxtaan gën koo leeral. booba maam Cerno Birahim moo ngi yore woon njabootu Cheikhul Khadim gi dëkk bu ñuy wax Guy Nguraan. Guy Nguraan moo ngi nekk fi ay Sadio nekk ci wetu gaarasu Dakar ba bees bi foofu la maam Cerno Birahim yore woon njabootu Cheikhul Khadim gi ñoom Cheikh Mouhamadul Amin Baara mi xam ne tey moom lañ di waxtaane di indi lenn ci ak dundam di dund ko bari njariñ dund ko am solo. ba ni Cheikhul Khadim jógee ci géej gi ci atum 1902 ba ni Cheikhul Khadim delloo gànnaar Serigne Baara dem Sànna. incha allahu rabbi danañ di ñëwaat ci yeneen waxtaan incha allahu rabbi ci diggante Serigne Baara ni mu demee ci dëkkam bii di Mbàkke Kajoor waaye ni mu sanc fii nga xam ni mooy Taysiir. incha allahu rabbi wéy leen di ànd ak kër gi di Géwal Noble TV ngeen ci ànd ak ndongal Serigne Massamba Diop Sam. abonné leen bu baax tey laal cloche bi incha allahu rabbi ngir lépp lu dugal rek ngeen mën ca jot. tey ñoo ngi doon waxtaanee njabootuk Cheikhul Khadim kenn ci njabootuk Cheikhul Khadim muy Serigne Baara borom kàddu gi borom Mbàkke Kajoor ak Taysiir maami Serigne Khadim Asnal Khadim tey moom la doon waxtaanee ngeen àndoon ci ndongal Cheikh Massamba Diop Sam. Mass Faye Géwal Noble communicateur traditionnel ñoo ngi leen di ñaanal jàmm ju sax dàkk ci darajay Cheikh Massamba Diop Sam jërë ngeen jëf incha allahu rabbi ëllëg ci meneen mag.